salaamaaleykum gars yi waa dégg ngeen président Ousmane Sonko PM li mu wax ci transport bi beneen côté bi ngeen dégg El Malick Ndiaye li moom it li mu wax ci transport bi Sénégal li ma leen di ñaan rek li ma leen di ñaan te man gëm naa ni li ëpp ci population sénégalaise bi Ousmane Sonko la ñu àndal ak Diomaye léegi li ma leen di ñaan nag mooy ñu fexe def lu ñu mën pour que état bi téye transport géral ko boppam ci ay loxoom. te état bi fa la jëm bàyyi bu ñu kenn nax gis nga transport ñett yi ñoo koy financé du transporteur bi du état xam nga kan mooy financé transport bi muy ñun ñi nga xamante ni ñooy jënd ticket yi pour mën a permettre chauffeur bi wala apprenti bi mu dem verser ak impôt local bi nga xamante ni ñu ngi koy fay ñett yi ñooy financé transport. waaye léegi lan moo tax war nañoo mën a jàppale suñu gouvernement pour que mu téye transport bi xam ngeen lan mooy njëriñu état bu téye transport. tey bu ngeen demee Istanbul depuis mars 2020 ba suñu jonn yàlla tey transport en commun doo ko fa fay nga dugg ci train doo fay nga dugg ci bus doo fay loo mën a dugg loo xam transport en commun doo ko fay loolu état bu téyewul transport mënu ko. tey nga jógee fa dem Suisse nga nekk touriste benn carte lañ lay jox xoolal dootoo fay lépp loo xam ne transport la te loolu état bu téye transport rek moo ko mën dama bir na ma ni bu ñu jàppalee suñu état ba ñu téye transport bi dinañ defaraat ñëpp formation bakkan néew ma dootoo war ci kaw tali bi mais dinañ def comme Hong Kong bi nga xamante ni nii may wax ak yéen moo jël numéro 1 ci transport. respecté passagers yi respecté tali bi ba doo fa dégg accident tey état Sénégal bi nga xam ne am na yërmande ci population bi wallahi asi bu ñu leen jàppale ba ñu téye secteur transport seeni loxo néew ma accident doo am de mais dinañ def comme Hong Kong dootoo fi gaaw a dégg accident te foofu yëpp dafay sori xool leen Dakar dem dikk ba Sénégal dem dikk mën nañ toog at doo dégg seen accident te pourtant ay Sénégalais ñooy dawal comme ñun. nanu jàppale suñu état ñu defal ñëpp formation comme ni ñu ko defaree waa Dakar dem dikk parce que bakkan yi di wadd ci kaw tali bi ëpp na. léegi nag premier ministre Ousmane Sonko ak El Malick Ndiaye ministre bi nga xamante ne moo yor wàllu dem ak dikk bi bu ngeen casé seen droit aussi ci chauffeur yi ak ci oto yu bon yi ba nu jox leen seen droit yéen it devoir bi na ngeen ko def ngal la tali bi seen devoir bu dara lu dul ñu yaatal tali yi. def ci ay lamp yu leer tali yi am séparation ñu fexe ba Versailles yi denc ci oto yi parce que oto mën nay tàkk nit ñi ñoo war a njëkk a sauver seen bopp avant sapeur-pompier di ñëw te ni ñuy sauver seen bopp mooy ñu jaar fi nga xamante ni fa la Versailles yi nekk mais Versailles bu fa nekkee kan mooy génn kan donc Versailles li war a dindi la yaatal tali yi def ci ay séparation tey da ngay gis ñaari gros porteur bii di dem bii di ñëw seen diggante matul 1 mètre ku ci sa pneu gauche toj nga daw fekk sa morom pourtant côté boobu bu amoon séparation benn oto bi rek moo def jëyee ji ndax ci séparation bi lay daw donc lii tamit ñu ngi leen ciy xaar. da ngeen jëf.